salam gaay mag leen di bégué mbokk internet yi di bégué képp ko xamanteni yaangi ñuy sifur sen king momo gaay nañu abonné partager bës ko la notification bi ndax day tax vidéo bu duggal da ngay bokk ci ñi ko ñëk gis bu faté zem commentaire wax li nga xamanteni moy sa xalaat ci commentaire yi mais gaay sen bi sen actualité la lepp lo xamanteni rek gennu na ci son wala lepp lo xamanteni amna ci rew mi rek ci walum actualité ak buzz dinañ ci wax suñu jangat tay nak dañuy ñew ci Wally Seck ak Sidi Diop li tax ma kolé bu fata Wally Seck bi Sidi Diop dafa ben genn ben clip bu bes tak ñu am lu ñu gis ci clip bi nice trop mais nak dafa am lo xamanteni dañ ko bëgg léral sénégalais yi té diko xamal Sidi Diop mom niko fi nga japp non la mais Wally Seck ak Sidi Diop ci Wally Seck la ñëké Wally moy centre de peuple Wally te gëna ay concert Sénégal fu mu dem mu fess Wally yalla da ko may lo xamanteni stade bu mu teug Sénégal fessal nako ba mu démé grand théâtre xëjul ci biir gi ci bitigé la jël mu jël fessal ko del Wally Seck dem ties mu toj ko dem bur yëngal ko ba le 6 bi di ñeu wara dem Bambay kon ki ni warna kon ki ni référence la parce que ay moromam yaakarna ni kenn rewou ko ci musique bi kenn rewou ko ci ay moromam Sidi Diop nak li tax may ñew ci mom moy dafa gënne ben clip bu bes clip bi nak damay wax ni Sidi Diop clip bi dama ci and quoi parce que vitrine la mais dama ci and mais à chaque fois dang ko nan gis Sidi Diop su Wally Seck gënne rek lay gënne mais li la ci bax quoi nga jikko ci nga ngay xalatal sa bop di bind gënne di sans Wally Seck mais tay ji bo topé ko xamanteni ni xamoo kagn lay guenné nga bëgg ko top da ngay sonal sa bop quoi yaakarna lool quoi da ngay sonal sa bop ndax Wally Seck bokoy top da ngay son mais Sidi Diop boko téni rek gëm sa bop wallahi lan ci man nga ag fu ne ci musique parce que yalla moy maye quoi mais nak féké liggéey nga gëm sa bop fo mënul ag ci musique amul parce que yor nga talent bi am nga gëm bi li ci dess moy nga gëm sa bop di gën di job parce que talent sa voix bi meuna nek international parce que ñepp xam nañ lool yow man nga fay trop mais déssé gaay bari nenañ gëm bi mo dess quoi parce que bo démé ba nek ci ginaaw Wally Seck fi gënewul do gënné kon gëm la quoi mais Wally Seck affaire LGBT bi tam dina ci wax quoi parce que affaire LGBT bi amari mo sol ben mbub mo xamanteni ñu bari ñing ko koy ñi mbub LGBT la mais Wally Seck amna ci yo xamanteni war na ko xolat quoi parce que istafam wurutun jige lo xamanteni LGBT la parce que nit bu lay jign dem wurul la fek ngay signo ay yaxi xale parce que lolu moy dañ lay geul gaay yu bari dañ koy gëna gëm ndax Wally Seck LGBT gaay gëmun ko won borom ñaari tour yi comme ñu ko comprendre mais Wally Seck man ya gra len wax ni Wally Seck mom du LGBT man nak duma ni du len liggeel mais du LGBT lolu mom ñi xamna ko mais gaay nañu abonné partager buzz collecte notification bi